mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar Babacar Touré daal dinay addu ci li nga xam ne moo di audition bu Ousmane Sonko moom nag nee na la nga xam ne moom la ci état du Sénégal programmé woon lépp dafa échec ndax ñoom li ñu bëggoon mooy ndawal Pastef yi ak Yewwi Askan Wi daal di wàcc ci tali bi daal di indi ay jaxasoo yoo xam ne day dem ci lu jëm ci wàllum trouble à l'ordre public bu ko defee ñu indi jaxasoo ci réew mi boobu moytuwul am bakken yu ci rot ñu jàpp Ousmane Sonko ne ko ràpp ci kaso bi ne ko lii yëpp yow yaa ko waral waaye nag la nga xam ne Ousmane Sonko daal dina koy def parce qu'il est très bien renseigné il est très bien informé mooy que ne dafa wax ñi nga xam ne ñoom ñoo di jeunes yi à ce que bu kenn génn na ngeen toog seen ay kër bu ko defee la nga xam ne moo di audition bi la dinaa dem wuy ji waaye sama kër lay fanaan yi loolu mooy li nga xam ne moo sauvé tey bu baax a baax ki di Ousmane Sonko buñ sukkandikoo ci kàddu yi ki di Babacar Touré ndax bu fekkoon jeunes yi wàcc nañ ci tali bi konoon tey ñi ngi naan Ousmane Sonko ma nga ca kaso ba te dara waralu ko lu dul nguur ak Macky Sall dafa am dafa en bu mu am ci moom yàkkamtiwul lu dul Ousmane Sonko daal di def benn erreur mu jëm koy exploité ndax ci biir dossier bu ñeel Adji Sarr ñoom amuñ ci dara lu solide loo xam ne mën nañ koo teg sur la table ndax nag dañu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo di avocat yi Ousmane Sonko da amuñ dara lu solide loo xam ne ñoom am nañu ko ndax dossier bi dafa vide ba tax na ñoom loolu yëpp la ñuy ñaan à ce que kii di doyen des juges daal di koy def ci boobu lépp dossier war nañu déglu kii di capitaine Touré ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Ousmane Sonko moo leen daal di sàkku waaye li ci mën ci am mooy que ni Babacar Touré mu ne nag objectif bi nga xam ne le président Macky Sall moom ak ay ñoom moom la ñu fixé wu woon mooy daal di arrêté Ousmane Sonko mais d'une autre manière boo xam ne fa lañ ko bëggoon jaarale waaye li ci mën ci am mooy que ni kii di Ousmane Sonko ñibbiwaat na càpp këram te moom ma ngay feete li nga xam ne moo di ab victoire am bien vrai que instruction bi demagul fenn procès amagul dara xewagul waaye moom xam na xel ne élément de preuve yi nga xam ne tegal na ko doyen des juges mënu ci lenn mënu cee dindi dara moo waral lépp loo xam ne rek ñel na ko jëm ci bi lépp dossier mu am ci confiance xam ne dina ci am ndam ndax sénégalais yëpp sax moom la ñu àndal te xam nañ ne mbir mi wàllum complot la détails yi ci nekk yëpp ñun xam nañu ko mbokk internet yi safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor